astaghfirullah bihi ku ko mokkal sëñ Tuubaa tàbbi sa jëm. te sëriñ bu mag bi ci boppam moo waxal boppam ne léegi képp ku ko jàng ba noppi di sikki sàkkaati ci ne dese nga bàkkaar yaa ngi def li ñuy wax ñaaw njort baaxut. jële naa fu wér ñu ne Cheikh Abdoul Ahad wax na ne moo gën a diis sax taxmis ci jéggalu yàlla te xasida ak taxmis nee ñu sëñ Alhaaji Mbàkkeem sëñ Mustafaa sa nee na jàppul ne nit def na bàkkaar bu jar jàng taxmis. ñu sëriñ bu mag bi ci boppam waxoon na ne képp koy jàng alxuraan wala ngay bëgg a ñaan na nga ko jiital jàng ko di xasida it gu gaaw ci tijji bunti warsak jëmm ji koy jàng dana yëg dolli ko gu mu ci dolliku ci digganteem ak sëriñ bi ci digganteem ak boromam ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ku ci sàkku mbir mu jafe saa borom dana la ko may ci barkeb sëñ Tuubaa ndéem yéen a ja sell na te gëm sëñ Tuubaa ga ne fa